du fii lañ ko waxee woon ci conférence de presse waaye buñ ko voté ñu ne leen jërëjëf voté nañ ko ñun ñëpp nee nañ leen jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko jërëjëf. Bassirou Diomaye jërëjëf. jërëjëf gi dañ koy dalee ci kaw en tant que état ni mu tabaxoo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd sàmm jikko yi mi ngi lay wax jërëjëf ndax loi bi signature am mi ngi ci en tant que président de la république projet de loi bi signé na ne dañoo bëgg ñu voté ko gannaaw moom premier ministre Ousmane Sonko mi porté projet de loi bi premier ministre Ousmane Sonko ànd sàmm jikko yi nee na la jërëjëf. jërëjëf. M Sonko jërëjëf. gannaaw loolu ministre de la justice Yacine Fall ànd sàmm jikko yi nee na la jërëjëf ndax dañuy dox ci logique gu état ak ni mu tabaxoo nii la état tabaxoo bu yóbboo li ñuy tuddee projet de loi président premier ministre ak ministre de la justice gannaaw bi ñu leen waxee jërëjëf dañ ñaan président assemblée nationale Alhaaji Malick Ndiaye jërëjëf. président El Malick jërëjëf. mbooleem député yi dalee ko ci député groupe parlementaire bu Pastef jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf honorable député jërë ngeen jëf. waaye député yi bokk ci opposition bi ñoom it. allahu akbar allahu akbar allahu akbar. député yi bokk ci opposition bi ñoom it voté loi bi ñoom it jërë ngeen jëf. gàcce ngalaama ñoom macha allah. gannaaw loolu nag. ci jaajëfal ji. maître